zikar bi mooy laa ilaha illa allahul malikul xaqul mubin. moom zikar bu bari njariñ la. gaa yu baax yi dañ koo fonkoon lool, daa ko digle lu bari, rotal ko ci seeni téere lu bare bari. bokk na ci liñ ciy wax ne képp koo xam ne saxoo na ko bis bu ne téeméeri yoon dana mucc ci ak ñàkk, te it bu faatoo ba ñu dugal ko ci bàmmeelam dana wettiliku ci bàmmeelam, du yëg weetaayu bàmmeel. teg ci dañ ci teg ne wastu ji li bal xinaa, day mel ne wërsëgam ci yàlla mi ngi koy ñoddee ci baat yi muy zikkar, muy laa ilaha illa allahul malikul xaqul mubin. wastoqra it baabul janna, day mel ne buntu àjjana mi ngi koy fëggee ci baat bi mu saxal bis bu ne téeméeri yoon. borom téereb xisaanatul asraar dana ci dolli ci sarx bi ne képp koo xam ne saxoo na ko gannaaw bu jullee suba téeméeri yoon, yàlla dana ko yombalal li koy jafe ci àdduna ak ci àllaaxira. dana ko musalit ci ayu kilifa ak àdduna guy tooñ, gum ragal tooñam, dana ko musalit ci ayu shaytaane. waqaahu min charri sultaan wa shaytaan. te it walam yusil imaanuhu bi damb, sababu bàkkaar yi muy def it bu saxalee baat yi du tax ak ngëmam deñ, maanaam bàkkaar du yóbbu ak ngëmam. baat bi ci topp nag na mu sasee ci téereb xisaanatul asraar mooy yaarab bi, baatu bi yaarab bi rek. nee na moom ku bëgg rek yàlla sàmmal ko ay njabootam te defal ko lim bëgg lépp ci ay aajo, na saxal baat boobu daal di ko def bis bu set 204, waaw, ñaar téeméer ak ñeent. te mooy yaarab bi, baatu bi yaarab bi rek lay saxoo bis bu ne 204. nee na ku ko saxoo diirum ñeent fukki fan, wala mu saxal lu ko ëpp di ko def, maanaam diirum ñeent fukki fan daal mooy diir bi mu koy saxoo. bu ko neexee it mën na jàll di ko wéyal. moo tax mu teg ci aw yu daaw ma alayhi, wala mu saxoo di ko wéyal di ko def. yàlla dana ko sàmmal ak njabootam, tey dana ko defal aajo yam bëgg yëpp.